إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على هادي الأمين سيدنا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين ومن تبعهم بإيمان وإسلام وإحسان إلى يوم الدين. ñu ngi sant sunu borom subhaanahu wa taala moom mi ñu amal jële ñu ci ñàkk melal ñu kàttanal ñu te kenn fekk ko ci. ñu koy sant cant gu am fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem, ndax moo ñu amal lool rek kenn mënu ko cee sant, waaye def gim ñu def ay doomu aadama te defaluñ ko dara lu tax mu def ñu ay doomu aadama, te ñim def ñu doon yeneen xeet yi defuñu lenn lu tax mu def leen loolu, mënuñu ko sant cant gu mën a matal loolu, ndax moo wax ni wala xat karam naa banni aadama wa xamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum min at-tayyibaat ba mu jeex. waaye cant gi ñu koy cant ci lim ñu amal def ñu ay doomu aadama, li ci gën a wér mooy def gim ñu def ay jullit ba noppi wax ni kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas. ndax bi mu ñu defee ay doomu aadama tawféex googu lay tax mu wér te da ngay bokk ci bànni aadama, li koy tax a wér liy tax mu sax mooy nga am imaanu billah. ndax ci doomi aadama yi dinga ci gis ñu wàcc ci weddi seen borom ak di ko bokkaale wan ko ginnaaw, wala di sikki sàkka, wala di ko gëm di ko booleeg laneen, wala di feeñal ngëm nëbb laneen ca biir muy ak naafeq, ba àgg ci dem ba wàcc ba mujj ñu àgg ci yaa laytani kuntu turaaba. nga xam ni kon tedda nga ji nga amoon ci nekk doomu aadama bu ko ngëm yàlla mottaliwul rek wala auzu billaahi ci rëccu sax loo doone nit bañ lay togg jëf ci lay mujj. kon liñ koy sante mooy ginnaaw bi mu ñu amalee jële ñu ci ñàkk indi ñu ci am, yamu ci mu def ñu ay doomu aadama def ñuy nit ba pare jël lépp mu ñeel ñu, waaye ñun ñu ñeel ko moom jëmmam ji rek subhaanahu wa taala. buñ ko ci sant, waaye liñ koy gën a sante mooy bi mu tàbbalee imaanu billaahi suñ xol bañ xam bu wér ni ñun nekkuñu di ñeel kenn ku dul borom bi subhaanahu wa taala, duñ jaamu kenn ku dul yàlla, duñ màggal kenn ku dul yàlla, gëmuñu kenn ku dul yàlla, wóoluwuñ kenn ku dul yàlla, te duñ wéeru ci kenn ku dul yàlla. gëm gim jëmbat loolu suñ xol ci lañ koy sant te lott ci cant gi. mu ñëwaat def ñu di murit, te Sëñ Tuubaa moo bind kullu muridin bi yeloo si yasxadu wa innahu minal aza mu baxadu. suñ sang bu tedd bi Cheikh Ahmadou Mbàkke maa ul xayaat firi ko firi mu sell ni loolu la koy firi mooy wasful muridi tarkuxul iraada li wacc man yafxalu ma araada. mooy ni buñ nee ku dib murit ku texe la te ku sori lor la, bu murit yi ñi tudde seen bopp murit
buñ tax mukk seen xel dal, bul tax ñuk ñuy maare. waaye la leen war mooy buñ nee lii soxna la su taaru suñuy joxe bul daw mukk jëm ca soxna sax ni ko sëñ Bay Jaxate waxe waaye dawal wuti ak canam ndax can nga moo la cay jotale. buñ nee ku di murit am lii yow bul yittewoo la muy am da ngay yittewoo lu dug murit te la dug murit mooy la gën a sell ci njullit mooy ni ki nga xam ne rekki ne bépp tànneefam bëggul dara moomu ko moom moomul dara lim bëgg mooy suñu borom subhanahu wa taala rekki na tànneefam gépp duggal ko ci tànneefu borom bi subhanahu wa taala isil muridi la yurid abada xayra rida rahmanu xaysu xasada. murid bi mooy ki nga xam ni amul genn nammeel lu dul fu mante nekk rek ak bëggam yépp mu ngi ko jeyal jëmme ko ci borom bi subhanahu wa taala ngërëmam lu sax dakk muy lu yombul. kon ñun ñu ngi sant suñu borom subhanahu wa taala bi mu ñu defee ay murid te loolu ku di murid rek fii ci Sénégal di nga ci sant Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul ndax moo wàcce ci jamono bopp doon lislaam doon jullit yombul woon ndax dañoo amoon noonu tar bu yàlla kattanal jay ko lool mu ñëw ni lislaam du fi am mu taxaw jàmmaarloog ñoom ngir ñoŋal lislaam ba tey ñu jot ci gën gee rafete anam moo tax ñu ngi ko ci sant bu wér. cant gi ñuy sant suñu borom tamit li ci gën a wér bi ñu dee murit bali nañ suñu moroomi murit ñoo xamante ni ñu ngi ci réew mi ak bitim réew ci àdduna bi yépp ndax murit yi dañ nañ àdduna waaye ñu ngi sant suñu borom subhanahu wa taala ni ko sëñ Babacar Li Bay di waxee ni ko bu nee na bis bu jàkkaarloog boromam ci subhanahu wa taala ci wa kulluhum aatihi yawmal qiyaamati fardan dina ni ko suñu borom maa ngi lay sant cant gu am fu mu tàmbalee waaye am fu mu yem ni ko cant gi lépp nag lenn rekk la mooy li nga booleeg Cheikh Ahmadou Mbacké Maawul Xayat muy kaddu gu fees ak xam-xam waaye di kaddu gu fees ak liimaan ndax li ko waral mooy xam nga bu ñu nee Ababacar xam nga ni turu jullit la ci lislaam lañ judd ci lañ màgg ñi ci bari judd ci murit màgg ci waaye nag li suñuy morom di def yépp dañ ko daan def donte dinañ julli waxtu juróom yi di woor weeru koor di saraxe di dem ci jàkka yi di dem ci gàmmu yeeg màggal yeeg yépp waaye bari na ci ñoo xamante ni ko suñu moroomi jullit yeneen yi di defee fu terrain football ba tëggee kenn du leen fa njëkk bërëb bi feccukaay yi da ngay gis dëkk boo xamante ne amul sax kërub jullit nga xamante ne kër yépp këri jullit lañ waaye mu am bërëb yoo xamante ni dañ fay fecc ak di fa caaxaan te doomi jullit yaa fay ne nga dem ci dëkk yi gis fa ay baar fu ñuy naanee sàngara ak ya ca des te boo laajtee ci biir ñu tudd ay Muhammad ak i Muusa ak Xaliyu ak i Umar ak i Ababacar ñoo fay ne fees dell nga dugg sóobu ci mbedd mi nga gis koo xamante ni mën naa tudd sax jaariyatullah ñi tudd ay Maryam ñi tudd ay Fatimata te ñooy sol loo xamante ni seen cër yépp ci biti lay nekk nga dajeeg ñoom ñooy jokk seen karaw ba mu daanu ci seen digg ginnaaw te rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ni suñ borom rëbb na képp kuy jokk karaw ak koy jokkal laxana allah waasila wal mustaxsila loolu rasulillahi moo ko wax te boo sooboo ci suñ mbedd yi ak kër goo ci dugg muy këru jullit boo wàññee kenn ca soxna ya ku mel na lislaam bëgg jàmbaar nga ci foofu nag ci jamono bu tar boo xamante ni njaaloo woyofal nañ ko lool ci nit ñi nga xam ni da ngay gis xale bu jigéen bu naan damay génn ak diw kooka dikk fekk ko ci kër baayam jàpp loxoom génn baay bi di gis ndey ji di gis te kenn du àddu ñu dem ba heure bu leen neex bu ñëwee ñoo koy ubbilaat buntu kër bi mu dugg te duñ tiit sax duñ jàpp xam ni ñoom dañoo am masuuliya muy responsabilité ci kii leen seen borom subhanahu wa taala dénk te
te ëllëg dina leen laaj nan lañ ko yare woon. jamono boo xamante ni lu bon lépp woyofal nañ ko ba li yéesoon ba xel daaw ko daj ci mbon léegi moom lañ indi di sax di ko jéem a daganal loo xamante ni bàyyi ñi may sax àgguñu ci. ndax bàyyi ma doo gis mukk bàyyi ma bu mag di sàkku as mbote wala yooyu te da ngay gis li ñaan pédophilie ci nit ñi. bàyyi ma buy sàkku moroomam bàyyi ma mu góor liñ koy gis du bari te léegi agsi na ci nit ñi ba ay réew sax naan dañuy tëral ay loi ngir daganal lu mel noonu. nga gis ñoo xamante ni dañuy rey nit caaxaana ko ba pare wëlbati ko rey bu ñaaw nga xamante ni ci nit ñi am na ñoo xamante ni li leen di bégal mooy tuur seen dereti moroom nga xamante ni dañuy li naan ay serial killer rey da leen di bégal ñoom faat seen bakkanu moroomu mbindeef loolu moo leen di bégal. ngay gis ci réew tubaab yi ngay gis koo xa jekki-jekki rek dem fu bari nit jël fi talam rek tiir ñu bari ñu daanu nga xamante ni moom donte dañ koy rey après moom loolu moo koy may satisfaction moo koy bégal nga xamante ni àgg nañ ci dayo boo xamante ni bàyyi ci suufe bàyyi may sax àgguñu fa dëggal la borom bi waxoon ni laqad xalaqnal insaana fi ahsani taqwiimin waaye summa radadnaahu asfala saafiliin wàcce nañ ba yées bàyyi ma te suñ borom mayoon ñu possibilité ñu mën a yëkkatiku yéeg ba raw malaaka yi ci melokaan wu sell ak melokaan wu dëggu suñ diggante ak suñ borom subhaanahu wa taala ak melokaan wu dëggu ak yërmande suñ diggante ak suñ morom mi jaam mu àgg ci li borom bi doon addu ni ulaayka ilaa kal an'aam bal hum adallu sabiila ñoom de dem nañ ba mel ni bàyyi ma yi waaye ñoom ñoo gën a yées sax ñoo gën a jàdd bàyyi ma yi loolu koy xool ci jamono bii di nga ko gis jamono boo xamante ne mel na ñu jullit yi dañoo déggoo ci ñoom ñu bañ a déggoo di rayante seen biir ba seen deret di suuxat suuf si di ko tooyal jëlal Syrie ay jullit ñoo fay rayante jëlal ay Libye jullit yi ñoo fay rayante demal Irak jullit ñoo fay rayante ci ay wuute yu ndaw kii ne ñaari jëmm yu bokkoon seen lépp ñu ñëw ni kii laa faral kii laa faral tax ñuy rayante seen biir ndax képp ku ni damay bëgg Aboubacar Saddiq noonu Aliyu karamallahu wajha nekkoo ci dëgg képp ku ni damaa bëgg Seydina Aliyu karamallahu wajha damay noonu Aboubacar Saddiq damay noonu Umar damay noonu Ousmane damay noonu Aïcha radiyallahu taala anhuma nekkoo ci dëgg te ci prétexte yi la ñu nekk di rayante di ci seen biir di tuur deret te léeg-léeg ñu koy mbubboo ci diine ñu nekk ci jamono bu lëndëm bu doy waar boo xamante ni buñ nee diw jullit la sax dañ koy ragal ndax day jàpp ni ku violent la koo xamante ni ku ko jige boo moytul mu exploser sa kaw rey boppam reyaale la muy jamono boo xamante ni suñu borom alal yi gën a gànjaru ci suuf si ak ci biir suuf si da koo def ci réewi jullit yi waaye seenu yaafus ak seenu tasaaroo tax na duñ ci jariñante seen biir ba ay yéefar ñooy ñëw di ko tàng muy pétrole ak or ba dem di ko jariñoo di ko développer seen réew ci jamono boobu nag la ñu yàlla dimbali jamono bu ñëpp mar mu mel ni dañoo nekk ci ndand foy goo xamante ndox jegewu fa nit ñi réer ba mar lool te ndox mënta ñàkk ku naanul wuy ji sa borom ñu gis benn bëtum ndox boo xamante ne ndox mu neex la mu set moo xamante ne ku ca guux dootoo mar ba mukk muy maa ul xayaat yi ñun suñ borom dimbali ñu nàndal ñu ci loolu moo tax bu ñu jàkkaarloo suñ borom subhaanahu wa taala dinañ ni ko sant nañ nga la ci amal gi ñu amal sant nañ la ci li ñu def ay doomu aadama sant nañ la ci liñ duy jullit sant nañ la ci liñ duy murit waaye ñu ngi lay sant bu wér ci bi njub jafee nga daje ñoo ku ñu jubal bi dëgg jafee nga daje ñoo ku ñuy wan dëgg bi dëgg jublu suñu borom subhaanahu wa taala jafee nga daje ñoo ku ñu ko jubluwoon waaye bi bëgg yàlla demee ba réer ndax bëgg sa borom fi mu ne daa dem ba nit ñi xamatuñ luy bëgg yàlla boo koy waxtaan ak nit sax duñ ko xam ku yàlla jaral xale bu ndaw boo xamante ni bu amul kër soxlawul oto yàlla la bëgg ba fees ci dell ba xam ni mën naa jël lépp
joxe ko ngir jëmmi borom bi subhaanahu wa taala loolu ku ñëw fi fekk ko fi. loolu nag ci la ñuy sant yàlla moo tax gis nga buñ ne alhamdulillahi rabbil alamin mën nañ koo waxandoo de waaye maanaa yi du bokk ndax lam ëmb day wuute ci diggante jaam yi ndax la tax ñuy sant dañ ko xam dañ ko téye bu dëgër xam ko bu wér moo tax bu ñu nee alhamdulilah lu jóge ci suñ xol la jaar ci suñ cër yépp làmmiñ ñu doon koo tudd moo tax yàlla gënal ñu lépp da ngay gis sax ñoo xamante ni dañ naan ñii niñ bëggee seen sëriñ bi dafa ëpp ñoom seen sëriñ bi rek lañ gis waaw bu ñu ko bëggul ku ñuy bëgg yow koo xamante ni niñ ko waxee woon ci benn jëmm fii koo xamante ni sa gétt nekkoon na ca safaan ba ci lu wér mu buddee ko fa sampale ko aljana boo ko bëggul koy bëgg bu doon yow da nga doon jëf-jëfi mooy jàdd bu wér ba ñëpp xam ne yow mii ci yoon wu dëng nga nekk woo xamante ni li Sëñ Tuubaa waxoon ne ñaari yoon ñoo am yoon wu jëm ca safaan ba ak yoon wu jëm ca aljana te wu ci waay sóobu ku mënta dox sa digganteeg yoon wa mënta dox sa digganteeg kër gam jëm yow nga sóobu woon ca yoon wële ba mbartal jëm ca mu wér ni boo dul tawfeex suñu borom fële nga jëm yàlla dimbali la ci mbaaxam ak tawfeexam mel ni dañ ni la cas teg la ci yoon wu ratax boo xamante ni directement aljana la jëm boo santul kooku koy sant boo ko bëggul koy bëgg boo ko toppul kan ngay topp te wóor na leen bi nga ca nekkee bari na fi ñoo xamante ni nañ buñ doon dem ci stade seen waajur xëy na du ko neex waaye du ca man dara am na ñoo xamante nag seen waajur ñoo leen ci doon far buñ doon dem ci boîte de nuit seen waajur bu ci bëggoon it du ca man dara waaye kii ñëw terewu la ko sax ku mënoon jaar ci digg mbedd lëng soxna su dul sa soxna ñu dem ba boo waxuma la yow nga jox loxo jigéen di ko nuyu waaye boo séenee kur ko nuyu sax yow sa fit danaan rës tiit ki la yóbbu ci loolu saay boo ko bëggul koy bëgg moo tax ñu ngi sant Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi wéral ko kattanal ko ba naal yim naal ci lislaam mu àggale ko ci gën ngeen rafete anam te day àgg ndax yàlla du yàqal boppam doon naa ko wax fii gis nga jamono bii dañu xam nga liñ fi melal ci yàqu-yàqu yi jamono ak lëndamaayu jamono ban jamono moo musa jaxasoo nii gis nga boo demee 17e siècle rek ci Europe gii ñu naan dafa yàqu mais dañ amoon diine ba ko solu sa dënd xaw a fenn rek day jaaxal ñépp waaye tey ñooy am ay plage naturiste yoo xamante ne danga yow sax boo fa bëggoon dem dañ naan la da ngay summeeku ba set wicc mbaa doo fi dugg loolu du dellu ci bàyyi ma yàlla teral la may lam xel nga mën a bay wëttéen rabb ko muy mbubb nga sol muur sa cër yépp nga ne déedéet damay dellu ci bàyyi ma damay futteeku ba set di bajantu ci plage yi ni ko noppi si jabar yi defee ak segg yeeg till yi mais tedd nga giñ la defoon dindi nga ko te boo wàccee ba tolloog ñoom yaa leen yées ndax ñoom lee seen tamiya la mënuñu ci dara te yow yàlla dalaa may nga mën a yéeg ba romb malaaka yi waaye at mu may la ndax xat aflah man zakkaaha wa xat xaaba man dassaa xam nga def ni wa nafsun wa ma sawwaaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha yàlla moo sàkk bakkanub doomu aadama moo ñaale ko ak ragal yàlla waaye moo ñaale ko ak kàccoor ci ñaar yépp mën a nekk ba pare nag mu jox ko responsabilité ni ko bu la neexee nga yee ragal yàlla gi ci yow ba nekk ku ragal yàlla xaqatu xaati ba ëllëg sa ruux buy nocceeku day mel ni karaw gu ñuy noccee ci sunguf ndax day set wicc waaye bu la neexee tamit nga sàggane ragal yàlla gi yee ci yow ak kàccoor ba yées bàyyi may responsabilité mu ne nag ki bég mooy ki yee ak ragal yàllaam te xeex ak bakkanam ak bànneexam ba wan ginnaaw lépp luy tilimal ruuxam nee na kooku mooy kiy bég ëllëg waaye nee na ki nga xamante ni mooy am naqar am tiis am tartal gu yemul fenn mooy ki nga xamante ni dafa boyal bakkanam ak bànneexam ba kàccoor gi fees dell kiyam ba du bég mukk ci lu dul loolu xam nga ñun dañuy yëkkati turu suñu borom subhanahu wa taala di bég
bànneexu jaamu yàlla nga mos ko bu wér mos lan mooy bëgg suñu borom subhanahu wa taala nga xam ni boo ko mosee bànneexi aada yi dootu la def lenn te dootu la jaral ñàkk li nga doon yëg ci yàlla. ndax di nga gis koo xamante ni xam nga am na ko ñoo xamante ni seen maqaam fi mu toll mooy dammal sab gis ndax yàlla da koo tere ci alxuraan ngay xoolub xemmem jigéen jàmbur ñu xam ni loolu am nañ ñu damm seen gis waaye am na koo xamante ne maqaam bi mu ci toll mooy mu ngi yëg ci leeri suñu borom subhanahu wa taala mu fees xolam fees goo xamante ni wóor na ni bu nee jàkk lu dul dëgg loolu dina wàññi bànneex boobu ci moom ndax leer boobu dina wàññeeku da koy moytu ndax di bëgg di yëg bànneex boobu nga xamante ne du luñ ko tere sax waaye àgg na ci am lu mu yor te bëggul mu rëcc ko nga xam ne ku ko sàkk woon sax ci caaxaan moom dina xalaat loola lam cay am ak lam koy xañ ci moom lim daan am ci suñu borom loolu moo gën moo dàq fop ki la ko jox du la tëralal ay téere di la xaalaat wax na déedéet danaan la jàkk mu soob ko mu def ko ci yow ci saasa te kooku suñu jàmbar ji moo ko man ku man na def xam nga ñun nekkuñu fi di gis nga li sëñ Mbay Jaxate doon wax naan seenub sëriñ tey jii moo fi gën ginnaaw ba moo yéen a fi gën moo gën sëriñ si yéen a gën donga yi bég leen a bég loolu seet leen ko sunu waay lépp lu mu waxoon sëñ Tuubaa boo ko tag waxee ci jëmm ji da nga koy dëgg bu wér nga xam ni la mu doon dund yow da lay wér ni loolu yow da nga koo dund mos ko bu wér gis nga teen ba benn la may laay biir nag yenn mbokk taalibe gis nga booy wut ndox mu neex ba jam ci dex goo xamante ne amul fu mu tàmbalee amul fu mu yem ngal la waay bu ko fa bàyyiwaat di dem ciy déeg liñ am doy nañu sëkk nañ ko doyloo gis nga nag yàlla doy na ñëpp mais am nañu ko doyloo mbir doy la nga doyloo ko mooy ciy tax a jariñu sëñ bi doy nañu sëkk nañ ko doyloo te téye ko loolu mooy dëgg gis nga fi mu nekk nii aaya yeeg yooyu yëpp li wér taw feex am nañ ko yàlla ko suñu borom saxal waaye yàlla nañ mel melokaan wuñ ci mën a jariñoo gis nga mbir boo ko amee da nga ciy ngoy te xam ko te amoo maanaam am ko te xamuloo ko ni ko mag ñi waxee ñàkk ko te xam ko sax moo ko gën te nag léeg-léeg jàngale sëñ bi da ngay gis ni lu ci bari ñun ñii ci sunu sàggan ak sunuy doywaar yu ci bari mooy tax lañ ci war a jëlee duñ ko ci jëlee ci dëgg gis nga lislaam téere yi da cee wàll gis nga xam-xam yi téeleeg tuxal yu bari yi da cee wàll gi mais lislaam li mu daan doon ndeke jekk diine yàlla day jël jëmm tànnal ko boppam te kooko du ko defal dara ndax Seydina Isa alayhi salaam ci berceau la tëdd ñuy tuumaal waajuram wu jigéen mu joxoñ leen ko mu wax leen ni man mii ab yonent laa yàllaa ma yónni jox ma téere xaala inni abdullahi ataani al kitaab wa jaxalani nabiya ci berceau kooku lu mu jëfal yàlla ba mu def ko noonu yonent mag te ci ulul azmi min rasuli la ko te jëfagul dara xam nga kon nga naan danga war a daj nangam ngir am nangam loolu gis nga suñu borom coobar kartan gu am ànd ak coobare ca lay jëf loo gis mu xew mbindeef mënul sañul lëf ki nga xamante ne dafa am xudratu am iraadatu te bu jëfee kenn du ne ko lu tax mu tànn jaamam def ca la ko soob nangu ko rek mooy tax a noppal ku ko nanguwul nag demal ci moom noonu nag la daan doxale mooy day tànn jaamam sol ko leer ba mu fees ku jege kooka te matal sart ya mu duy la ca ba nga fees dell ba ku jonjoog yow xam ne yow mii bokkoog ñii loolu mooy cosaanul lislaam léegi nag loolu ñuy indi di ko wax ñu koy tëral di ko bind muy ay téere fiqh ñu dem ba finalement bàyyi la am solo nekk ca accessoire mu ngi mel ni koo xamante ni nawet day jot mu jël jotam gépp di tëggi illeer ba fàttee bay
xam nga bu ñuy tëggub illeer ngir bay a tax waaye bu dee yow ñetti weeri nawet bi yëpp yaa ngi tëggi ay illeer rek di dajale bu góob jotee yow di nga yor sa naafub illeer ngay am waaye doo góob dugub doo bàcc gerte. bu dee da ngay xam-xam ngay ngéejëwoo ko tiitaroo xam-xam moyen la muy téere yii Abubakar ban téere fiq la musa téye bi muy fii nekk téere fiq dafa amoon kilifa gu mat kilifa nekk ci kefaaram mu koy digal muy jëf di ko tere muy ba pare bëgg ko ba yemalewu ko dara mu duy ko ba ginnaaw yonent yi mu ci ëpp ci maqaam Seydina Umar radiyallahu taala anhu nekk ca keppaar googa bëgg kooku bëgg gënal ko jëmmam gënal ko njabootam gënal ko lépp mu duy ko ba léeg-léeg nit ñi wax Omar wax yàlla wàcce aaya dëggal la Omar wax loolu la leen ko may du yëre ay téere yu bari dañoo daje kilifa gu ko mat mu jël la ñu matal sarfe mu jël la ca moom def ko ci ñoom loolu nag moo fi dul jóg walam tajida li sunnatillahi tabdila walam tajida li sunnatillahi tawila gis nga mbir yi li kilifa gu baax waxoon ni benn masala mum jëlee ci kilifa moo ko gënal junniy téere yu mu jàng loolu mooy di wér ab kilifa gu mat moo lay jox xam-xam mooy xam-xam boo xamante ni kenn tuxalu ko di ko jaarale ci kii jël ca la ko neex dugal ca la ko neex mu jaar ci kaneen kenn nettali ko dugal ko la neex dugal ci intérêt kee jaar ci kee kooko am ñum noonoo tax mu dugal ca pour arranger ko ba nga jot benn téere boo xamante ni segg nañ ko seggaat ko ku nekk def ca say intérêt nga jàng ko ni mooy sa diine doo dem fenn da ngay am kilifa gu mat gu yàlla dëpp kartanam mu dëpp la kartanam moom te boo ku ko dajeeg moom rek kenn du ko nattable gis nga jaayante boo ko defee te muy dëgg nga jaaf ko ren déwén koo dajeel te tam xamoon la dinañ la lu xew ci soppi gi mu lay soppi léegi nag nañ xool ñi jaayanteeg sëñ bi waxuma la at mais dañuy ñëw jaayante ñibbi seen kër jaaxal seeni mbokk ci taxaw guddi ci ay woor yi ngatt nga te jàng alxuraan ci diir bu gaaw bu ferul woon ijji sax tàmbali fer ijji di jàng alxuraan ndax bëgg gi mu koy bëgg di jàng xasida yi Sëñ Tuubaa yi ba pare bëgg yàlla ba boo nee yàlla mu yëngu waa kooku bu dul yàlla fu yàlla ne gis nga ku ko weddi boo ko waxee boo ko waxul gëmatoo yàlla gëmoo Rasulullah gëmoo Sëñ Tuubaa te duñ ko wax de mais loolu mooy li wér gis nga nit nag boo amee mbir da ngay dëggu et puis tamit dafa mel ni jamono ji dañoo jombale suñ bopp tawféexi suñ borom subhanahu wa taala dañu yaakaar ni yàlla moom yërmandeem ji jeex na te Sëñ Tuubaa bu ñu ko gëmee moo ni li rabbi wa baabullahi lam yaa ko murtaja yàlla du tëj buntam bi mu tijjil la ko nga ni déedéet wala sax ngay sëñ bi ku yàlla tijjal sa bunt da ngay am ful la dugg gis nga nawet bu ceebo amee da ngay jëkkante ji boo jiyee tamit bu ko fa bade na nga ko bay na nga ko toppatoo raabo bu laajee wolli nga wolli bu góob jotee ku góob yóbbu këram nga góob yóbbu sa kër bu ko defee doo xaaraani kenn waaye mu taw ceebo nga dem tëdd ak naan li am ceebo la am dum ceebo réccu rek te léeg-léeg réccu olof wax na ko day fekk jëf wees ñun nag lii baa mu saako doon naan Bàmba ceebo la nañ xam ne am nañ ceebo mu tooy xepp wax na ko fi ak màggal ni bàq bu tooy xepp a ngi ku jiwul xam gis nga nag ku foqale ba lekk saw jiwu sa waaye aw jiwu du bari gis nga toolu du da ngay gis ko xam kilo dugub ngay yor benn njël kese la mën a benn njël nag nga jël ko jox ko yàlla def ko ci suuf mu dem ñetti weer boo koy yóbbu ci kër ga da ngay soxla ay camion ay tonnes lay doon mu mën laa dundal at bu la foqale yóbboo ci nga ni suuf si kat bu ma ci defee sama mbir dama koy yàq ndax Baye Mor Gueye dafa wax lu am solo mu ni faru dafa nuru yàq waaye góob moo ko weddi gis nga kii topp sëriñ wan ginnaaw lépp bàyyi mbokkam léeg-léeg bàyyi ay xaritam yu jëkk yu ndaw bàyyi
bërëb yi fowukaay yi yenn mbubb yi xew mu wan ko ginnaaw fële. bu dee jigéen mu ni soxlaatul or, soxlawul ay may gu jëkk yu rëy, demul ci puukare, du làng, wan ginnaaw loolu lépp topp nitu yàlla. nit ñi dañ naan dafa dof, bëggul dara. loolu moo misaalu ki jël dugubam di ko suul ci suuf su wow ñooñu nuroo. day nuru ni da ngay yàq. ñeneen ñi dañ naan kii tardé na, waaye Sëñ Tuubaa moo wax ni ku ndigal taxa naaje boo jógee dabe ji. te yàlla boo ko joxee sa lépp te muy dëgg di nga am yàlla ba pare mu taxañeen la gaa yi doon wuti nga ëppale leen ko foofu. li sëñ Mbay Jaxate waxoon ni loo bëgg buur a ko yor, koo bëgg buur a ko yor, foo bëgg buur a ko yor, moo tee nga far bëgg buur. boo amee yàlla am lépp. nee na bu dee da ngay wut lu sakkan, boo demee ci garab bul fàq yeddi xalab, jàppal ca datt ba buur. kon reeni googa garab ak doomi googa garab ak xobi googa garab ngay boole saytu bu wóor. loolu nag mooy bu nit ñi wut àdduna wutil yàlla, bu ñuy wuti siiw wutil yàlla, bu nit ñi wut tur wutal yàlla, bu nit ñi wut nit ñi ba fa nit ñi wuti yàlla. Sëñ Tuubaa dafa bawoon lépp wuti yàlla, téye na yàlla bu wér. waaye nit ñee ko jublu si, àdduna ñëw te moom soxlawu ko woon. moo tax nag nit da ngay jàng ci ñi la jiitu. ñi toppoon Sëñ Tuubaa te muy dëgg raw nañ fii, raw fañ jëm. jamono bii tamit yàlla ubbil nañu buntam buñ yaakaar ne xam nga wala tuxassis fadla rabbin xat xalaa bisi taxaddumin faxat fa taj xalaa, mais Sëñ Tuubaa ko wax. buñ jël ngëneel yi rek askanale ko ñi jiitu, ñu ni ku mel ni sëñ Daam Abdourahman Lo dootul am, ku mel ni maam Cheikh Ibrahima Fall dootul am, ku mel ni Cheikh Issa Diène dootul am, ku mel ni Seydina Omar bun Xataab dootul am. ñoom Cheikh Ibrahima Fall bu ne woon ku mel ni Seydina Omar dootul am ba tax mu toog, kon doo am limaam. bu ne woon cër yu baax yi saaba yi jël nañ ko dara amatul, kon sëñ Daam Abdourahman Lo doo am limaam. dañoo am yitte xam ni yàlla mi doon maye mu ngi fi, te la ca moom du wàññi ko, waxuma la ak di jeex. maa indakum yanfadu wa maa indallaahi baaxin. sëñ bi nee na loolu la muy firi moom laa koy wax ak benn ustaas mu ni bii piriin maa ngi koy door a dégg, te aay boobu maa ngi koy door a dégg tey. ba mu doon ñëw dañ doon waxtaan xam naa pour mu jàngal ma, waaye bi ñuy dem dani ma yow yaa may ñaanal. ma ne ko déedéet, man ustaasum nasaraan laa, yow yaay ustaasu alxuraan, yow yaa war a ñaan. waaye moom maa indakum yanfadoo wa maa indallaahi baaxin li mu koy firi mooy li ci yéen day jeex, waaye li ci yàlla moom du jeex. sëñ dañ li ci yàlla du wàññeeku. te tey jii ñu ngi koy comprendre, ndaxte fi mu nekk nii damay yor fii benn son bultuf, nga ne ma jox ma ko, ma jox la ko, nga am ko, ma am ko, te sama bos du wàññeeku dara. yow boo paree jox ko kaneen, kooku am ko, kooku jox ko kaneen, junni nit am ko te di joxe te doo wàññiku le. kon defe naa jamono firi na loolu, waaye laata ko jamonoy firi sang tey moo ñu ko firil firi bu sell. am na beneen dama ko fàtte boo xamante ni tamit bi ma ko waxee ma ne ko ñun de ni ñu ko déggee te sëñ bi leeral ñu ko dama ko fa, waaye beneen ay mais dafa fi tasu mu jég day nga xamante ni sëñ moom boo tawee ci keppaaram xam-xamub zaahir nii rek di nga ko am bi gaa yi am ci téere yi. boo dee déglu nag te nangoo taataan tey téye, ñun jàngiwuñ fenn moo ñu jàngal. ndax Thiéniere FM bañ fay def émission gis nañuy réunion waajal màggal, am ku ni sëñ Ngom mii buñ demee mu def émission bi ci arab. ma ne ko sëñ man jànguma arab de. mu lay laaj nag foo jànge, pour moom ci daara yi laa jóge. bi ma ci waxtaan ak sang bi tey mu ne sama fii du moroomum daara. boobaak léegi ku ma ni foo jànge man la daara yi Cheikh Ahmadou Mbacké Mamoul Khayr, ndaxte nag fiyam du moroomam daara. gis nga ki doon naan daara ju amul daa, la mu wax da ko dese dégg, ndaxte bu ne daara ju amul daa baaxul ma ngay ayibal daalay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. ndax daara rasulillahi amul woon daa, ndax sëriñ daara ba mënul woon sax a bind. ndax ci Hudaybiya bi ñuy signé pacte bi biñ bindee turam sax te dool la ci rasulillahi Suhayl ibn Amr ni lii nangu bu ko nangu woon lii duñ fi nekk di signé pacte,
da nga naan Muhammad ibnu Abdullah mu ni Aliou dindi ko mu ni ko moom diis na ci moom mu dindi ko ndax man tey jii ku bindoon Cheikh Ahmadou Mbacké maa ul xayaat am ku ni sëñ Modou Ajara ngay bind da ngay dindi maa ul xayaat man du ma ko dindi ndax du ma weddi dëgg waaye rasulillahi mi mat sallallahu alayhi wa sallam dani wan leen ma fu rasulillahi di toll nga xamante ni bu ñu ko bindee du ko xam moom mu faral ko boppam moonte de daara jooju ca la baabul xuloo mi génne abul xuseyn wal xasan te sëriñam moom dañ ne ummi yu la jàngul moo jàngul waaye moo feesal dënn góor ñi rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moo tax nag nañ xam ni kiiraayu téere bu mu ñu nañ ni jàkk jëmm ji topp ko te xam ne lu ñu bëgg gis na bu ñu bëggee xam-xam dinañ ko fi jële bu ñu bëggee am dinañ ko fi jógee mais li ëpp solo sax mooy bëgg suñu borom subhanahu wa taala mu fees tell sa xol ba sa jëmm ji di ko yëg loolu ku la ko defal jeex na ndax jubboo nga ak yàlla nañu suñu borom marale ak jëmmi Cheikh Ahmadou Mbacké maawul xayaat ndax moom dana yàlla nañu yàlla marale ak jëmmam te marale ñu waaye ñun amuñu foofa sikk ndax loo ko gën a bëgg di gën a bëgg yàlla say cër di gën a sawar ci jaamu yàlla loolu ñun ñëpp ñoo ko dundandoo du lu ñuy wax kenn fàttali nag li ñu doon wax léegi fii di ko waxtaane fàttali moo mënta ñàkk moo tax ñuy fàttali waaye loolu ñun ñëpp ñoo ko bokk dund fi bu wér moo tax nag waxtaan wi tasaaroo na ndax ci dox ci yoon yàlla lañ doon wax waaye liñ yëg rek la ñuy wax te dëgg gu wér péng la bu ñëpp mën a teg seen baaraam ñëpp man dama ni fi mu ne ñiy wax ñëpp gis nga ab sëriñ mu gudd mu gàtt leen lañ koy dayee nit ñi dëng nga jubbanti leen teg leen ci siraatal mustaqiim mais wóor nañu ne tey nit ñi dënguñu ñi dëng bariwul lool kon kay tool bi yaatu na ku mën a bay rek demal daggu sas te tàmbali loolu moom lu wér la demal fexeel ba yàlla ci jaamam nga jubal ko ci fukki nit yoo xamante ni dootuñ xalaat lu bon dootuñ ko pas-pasoo dootuñ ko jëf dootuñ ko wax fukki nit rek boo ko defee yam ca yàlla li mu wax ci ku jubal kenn loolu tawfeex la waaye kuy dem di takki giri-giri ngir ami sëriñ ngir ay nit wuy si la ngir nga jubal leen mais xam nga ni sëñ bi kooku loolu taxatul mu jóg jubal kenn taxatu koo jóg te loolu mooy li fi xew ci yàqu-yàqu yi nga gis ñoo xamante ni gis nga jaamu xërëm dafa bari ay représentation yoo xamante ni moo am ndax xërëm ci jamono Rasulullah dañ doon naan rek xërëm yooyu njatt mais xërëm mooy lépp loo représentation loo def mën naa nekk représentation mentale am na ñoo xamante ne aw sant la ñuy jaamu am ñoo xamante ni defe nañ ni ciw sant nit dina ci gën nit te inna akramakum indallahi atqaakum di yax bu leer ci alquran te sant wuñ fi jàpp ni gëneel aju na ca am na waxtu woo xamante ni nit kenn xamul woon woo sant sëñ bi wax na ni sëñ Tuubaa woo nañ nit mu ni Mbàkke mu ne xool leen rek te barki démb dong lañ fi daan wuyee ba kon dafa am ay représentation yi kii sëñ bi nag du yomb benn mag bëkk ne la maa ku jege sëñ Cheikh Saliou dafa ñëw sama bërëb bi may liggéeyee ñuy waxtaan ba mu xam ne bi mu xamee ni taalibe sëñ bi laa dafa mel ni ku may bëgg a for di wan ni ma yéen a gënut sëriñ ci kaw suuf ni ma nag waaye na ngeen xam ni seen mbir du yomb ndax sëñ bi ni mu selle ak ni mu dëggoo mbiram mënta yomb ndax sëñ bi il a cassé tous les idoles ont passé sous les coups de marteau de Maoul Hayaat gis nga loolu nag du neex ñi nga xamante ni dañ doon jaamu idole yi ak ñi nga xamante ni ci idole yooyu lañ doon dunde Abdul Aziz Majalis bindoon na article bu am solo di wax ne dafa am ay murido fop ñu bañ murit waaye am ay murido phage mooy ñoo xamante ni ci murit la ñuy dund murit moo feesal seen biir ci la ñuy tabax
seeni kër, ci la ñuy takk soxna, ci la ñuy dundal seen njaboot ci murit. ci lan instrumentaliser murit bi ci idole yi ma doon wax rek di ci dund. ñooñu nag kiy leeral xeli nit ñi, leeral seen xol, teg leen ci siraatal mustaqim, mbiram du leen neex. loolu nañ ko xam ci bi muy teel te xam ni kenn musta ñëw jóg ni dëgg day taxaw ay neen far te amuñu jàmmaarloo ak yow musta am te du am ba mukk. moo tax nag nañ takk suñuy ndigg takk suñuy fit te man jàpp naa ni dee ci dëgg moo gën dee ci neen. kii xitma ak neen bu ko jaralee dee defe naa ki yor dëgg war na koo jaral. loolu mooy dëgg. gis nga fi mu ne te nag dama koy faral di wax man sa daanaka fu ma dem wax ko diggante asamaan ak suuf man jàpp naa nit gënuma cee yeey ndax yàlla mooma rabbu samawati wal ard wa ma baynahuma teb jaamub yàlla laa kaneen di jaamub yàlla. kon yàllaa fi ne sàkk tàllal dëndam bi asamaan si tiim ko mu def ay jaamam ci biir. kon say naw lay jaam ñoo fi ne ku fi mën a taxaw wax lu dul dëgg nga mën a taxaw ca wax fa dëgg ak ku mën a doon. loolu mooy li wér. looloo taxoon nag mu ne ku amul fit demal toog fii doo fi, ku amul fayda demal toog. ndax nit ñi dinañ la fa, nit ñi dañuy tàmbali. gis nga dafa am Schopenhauer philosophe la mu ni dëgg day ñetti phase lay traversé. dëgg njaalbeen gi dañ koy yéej, mooy di ko saboote. ñi nekk ci dëgg ñu xool leen di leen sewal daal, di leen tuutil. buñ ñi amul fulla buñ bëgguñu ku leen critiquer ci la ñuy dëppee yokkat. waaye ci diggam mooy dañ koy combattre duñ yem ci di ko buñ ko yéejee am ñu dëgër ñu xam ne dëgg gi kaw la jëm ñu jël nag seeni ngànnaay jàmmaarloog dëgg gi. waaye buñ jàmmaarloog moom ñooñu dëgër dëgg moom kaw la jëm da ngay ànd ak moom jëm kaw nga noonu dëgg nga jëm suuf moom mu jëm kaw waaye dëgg ci kaw rek. day dem nag bu dawee ba ni fang ba mel ni jant bi ñëpp ni dëgg gi day daal di évident. troisième phase bi mooy ñëpp ni lii kenn sikki saako ko lii rek ay dëgg. mbirum sëñ Tuubaa noonu la woon, mbirum Rasulullah noonu la doon te mbirum maa waxeet noonu lay demee. mbirum Rasulullah njaal benn nga dañ doon naan moo kii dafa aay gaaf ku ko yor dee déggu ko ñi jekki-jekki am ñu koy doom ñu ne jaam yeeg pauvre yi rek ñoo ko topp di leen sabote ak di gas ay kàmbak di leen bu ñuy julli ñu leen di ree wala ñuy xëpp ay butit seen kaw. mooy phase ridiculisation bi. biñ ko dépassé mooy xare yi Badar takk ay xare jàmmaal ak ñoom ni du fi amee mais Fatxu Makka ba mu weesoo naafeq yi sax dañoo dugg nëbb seenu kéefër. Sëñ Tuubaa bi ñëwee noonu la ci ñi sës rek am na ñi ko doon weddi sëriñ si di ko weddi buur yi taxaw ni du fi amee tubaab bi taxaw ni du fi amee ñu néew topp ko dëggal ko. waaye minorité qualitative ndax bu ñu jàpp ni Sëñ Tuubaa amuñu ko wan ginnaaw am na ñu ñëw jublu ko wan ko ginnaaw bi mu ne rabbi asaabaka bil hëmm wala tu rabbihi bi darsi faqat. mais am na ñoo xamante ni jën yañ fa indi woon sax ca mbaar ma dañ ne jën wi maa ngi fa indi woon damay yóbbaale sama jën ku ne di convaincre sa copain naan leen kii li muy wax ñun xamatu ko nañ dem suñu yoon nañ ko wan ginnaaw. loolu dañ fronde la mu waxal boppam ni ñu néew ñoo fa des ñu ëpp dem mais ñu néew ñooñu mu ànd ak ñoom sëñ Massamba Diop Sam ci la ak ñeneen waaye ñu dem diir tubaab bi jàmmaarloog moom di ko yóbbu. tey dañ jàpp ne 7 ans yi c'était de tout repos du 7 ans yoo xamante ni da doon tëdd fu ko neex 7 ans yu metti la yu ànd ak tartar waaye mu muñ ko ndax xam la mu koy jural ndax nag li seen sang bu tedd bi wax ku ñeme dañ laa deey waaye ku ànd ak kuñ deey it nga war a ñeme boo àndee kuñ deey mu deey la nga war a ñeme 7 ans yooyu xoolal Ndar procès bu inéquitable moo tax tubaab bi ñuy wax ay droits de l'homme wax dëgg yàlla waruñu leen déglu sax jël nit accuser ko coller ko ay motifs décider condamner ko à l'exil sans autre forme de procès
jële ko indi dégg nga ñu mu ni ñu daal di koy jalax mu wéy Ndakaaru dugal ko ci néeg mu làmb daj ay rab ak ay gobar bi mu tegee tànkam mu bënn ba sax ci kaso bu lëndëm loolu sëñ bi l'islam rek moo ko jaral du woon dara du woon ngir yëkkati askanu Mbàkke gi woon ngir jiite réew mi du woon ngir nangu tooli kenn du woon ngir alal l'islam képp moo ko jaraloon waaye l'islam jooju tey la ñi koy tuddoo di sàggane man gis naa koo xamante ne daa sol te ku jege ci yoon wi la sol basin bu rafet julli jot mu ne du ko jullee muy froissé waaw loolu mooy ngàntam kooku xam nga ni tedd nga suñu borom gi des na te xoolal mu ci néeg boobu bi mu tegee ramp gi bënn ba sar mu tarifa saalu ali imran ak baqara xam nga ni saar yooyu mooy yi gën a gudd ci alxuraanul karim jaamoo ko suñu borom subhanahu wa taala kooku nag bu ñu demee ba ñu koy askanale di sàggane julli di sàggane woor booy jaamu yàlla ñun la da ngaa wóoluwul sëñ Tuubaa sa waay ñoom ñoo gëmul sëñ Tuubaa nit nag da ngay am fulla gis nga man loo xamante ni yàlla digal na ma ko mu leer nañ ndax aqimu salaat wa aati zakat yàllaa ko wax mu leer nañ ci alquran yonent bi jëf ko bay tànkam di neewi te moom lañ waxoon li yaxfirallahu ma taqaddama min zanbika wa ta'akhkhar moom lañ ko waxoon terew muy julli bay tànkam di neewi ñu wax ko mu ne afala akunu abdan shakura saaba yi nekk di julli ñoom ñépp ba sang bi tedd bi ni mu koy waxee Abu Bakar biñ ko ne boole nañ la ci xasaratal musbassara bil janna mu dem ci toolub tàndarma bu am téeméeri tàndarma gu nekk mu julli fa téeméeri rakka ñu ne ko lu waral lii te yàlla ni yow boole bégale nañ la nga bokk ci fukk yi dem àjjana te nekk ci kaw suuf mu ne xanaa dama wóorul ba xam loolu dañ ko aj ci jëf gu ma jëfagul wala déet dafa xam sañ-sañu suñu borom subhanahu wa taala moo naan lii la def laneen te waxam dañu nga ñëw gis loolu lépp muy ñëw nga ñëw sëb sëriñ di sëñ Tuubaa julli ñu ni ba julli ci géej te bi muy julli ci géej mu ni du maqaama gëm suñu borom ak wóolu ko ak faat waxtu yi faat bakkanam gënal ko moo tax mu wàccee dar bi dem julli ci géej bind ay téere yu bari di ci digle julli kooku di sab sëriñ wax ci Tazawudu Sixaar ni képp koo xamante ni julli jot na nga bañ a julli waaye gëm nga ni julli gi war na dañ lay rey waaye nag dinañ yebal am Mamadou Ngom rek mu jullee la ñu sang la dinañ la suul ci ndax sëgi jullit yi ndax jullit bu baax nga jullit bu sàggan nga daal waaye weddiwoo julli rek mais dañ lay rey ndax bañ a julli mu ne nag ki ni julli warul kooku dañ koy rey kenn du ko sang kenn du ko jullee kenn du ko suul ci julli yi ndax dafa weddi lislaam kooku di sëb sëriñ bind loolu lépp te bu ko bindul woon sax yàlla moo ñu bind moo ñu moom meenu melal moo digle moo tere yonent bi diglewul sëñ Tuubaa diglewul ñoom dañoo jot rek wa ara rasul bi ilal balaax waaye loolu lépp am nga gis ñu koy sàggane te rusuñu ko wax ca kaw takki rajo di défilé ñépp di leen gis yow nga yor lu sell di julli waxtu yépp ci seen njalbeen te sëñ Tuubaa moo ni ngën gi jëf mooy julli ca njalbeenu waxtu ngay julli di wor weeru koor di joxe asaka boo amee dem Makka boole ko kennal yàlla ba boole woo kook lenn wala kenn boole kook di def ay nawaafil yamoo ca di jël sa alal di joxe di sarxe di dundal yoonu bu suñu borom di participer ci ñuy tabax ay juma ndax sëñ bi lu ko waaye jox rek daara jàkka ak jàngal tut tànk yi jullit ñi yow nga nekk di yëngu ci loolu ba pare boole kook di tudd yàlla suba ak ngoon ndax ñu ngi def musabbahatul xasri muy fatxul baaxil xafaar benn waar nabil muxtaar
nga koy def suba ngoon tey yàlla wax ci alxuraan ni yaa ayyuhal lazina amanu uzkurullaha zikran kasiran wasabbihuhu bukratan wa asila yow mu wër la ni yaa ngi def ay yaa allah lim ba sa dënn tooy ci suba gi nga def fatxul baaxil xafa ngoon gi nga def ko mu wër la ni lu dëppook sunna ngay def yow ku tëral loolu di leen si yonent bi doon yare ay saabaam Sëñ Tuubaa yaroon ci mag ñi yow nga dajeek loolu te muy koo xamante ne wa daa'iran ilallahi bi iznihi la du rek bëgg a woote di woote ci ndigalul boromam lu wér te ku daje taxoog moom yëg ko nga am loolu di ci complexé fàng la ñuy def te yàlla yërmandeem gi bu ko wàccewul jamono bi kañ la koy wàcce lu muy xaar kon jamono bu fu lëndëm di àgg na fa fi mu nekk nii gis nga bu doonum póot dafa àgg ci tilim ba tëre kon nag saabu bi koy fóot saabu bu puissant la war a doon te dafa war a ñëw Sëñ Tuubaa bi muy ñëw naan innama siyon haza zamanu julluhum ci jamonoom ci masa boobu jamono boobu ak suñ jamono bii bu gën jamono bi Sëñ Tuubaa doon bind ak jamono bii bu gën jamono bii moo yées fop Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee fekk ñuy taaxuraane alxuraan demal ci boîte de nuit ay ayatul kursi yi lañ fay jàng ay xale yu jigéen yu sol ay mini jupe di ko fecc ànd ak ay jigéen ak gaatuñ ci di taaxuraane alxuraan mbind mag ñu baax ñépp ay waykat dañ koy way di ko way ci bërëb yu bon ay nit di ko fecc jaxasoo góor ak jigéen te kenn du wax gàmm di guddig yonente bi nga gis ñu dajaloo ni dañuy gàmm di tëgg di fecc jigéen ñiy fecc di wër te duñ sol lu jot léegi jamono boobu bu mu jàttul wàccul kañ lay wàccati te yàlla nag du sëñ Sam bi ñu ko laajee ndax mu jàddit dina jeex deete na wàcc dañuy fekk dënd bi mu ngi fi suñ borom di wàcce ay mu jàddit ku xam nag yaa waaye nag nit ñi ci seenu sàggan ak umpule yàlla ak ñàkk koo yittewoo dina ñëw ba dem duñ ko xam sax ndax du doon seen yitte ñun nag bu dul suñu yitte dañ fakkastalu ba yàlla dajale ñoo jëmmi leeram waaw doo ngoy yow yaa ngi lab nekk ci géej mu wër la ni dee rek kala dese ngay kalab-kalab ba téye ci bant bu dëgër génn noyyu ngelaw mais ku la neeti bàyyil kooku bëggu la te ku dox sa diggante ak bant boobu la nar a sauver nga tàggale boppam ak baatam su loolu nag mooy sun misaal aaxiru zaman lañ nekk bu wér ndax iqtarabati saati ba ko yonent bi wax boobu yàgg na lool mu ne saa bis penc ci jege na 7e siècle la ko waxoon ñu ngi 21e siècle kon xam nga ni ñun ñoo leen ko gën a jege te lam misaal yam màndarga yam waxoon yépp ñu ngi koy dund kon nag ku gis fooy naane leer nga xamante ne boo ko jegee gën a jub war ngaa góorgóorlu ñu góorgóorlu tamit ci lenn ñun mbokk taalibe yi ndax nag man sëñ bi moo ñu yar dëgg la ñuy waxante wax dëgg yàlla nee naa léegi Maoul Hayaat a cassé les idoles waaye nañ fexe ba ñun buñ ko tabaxaat idoles yi gis nga li dal ñu bari ci lislaam yonent bi ñëw buub kër gi ba mu set sànni ca biti ñu jëlaat mbalit mi du dugalaat ca biir te naan dañ koy liggéeyal sëñ Tuubaa ñëw buub ba mu set sànni ca biti ñuy jël di jëlaat di sotti ci biir takk su ndigg te naan dañ ko liggéeyal nañ fexe ba bu mu ñu dal gis nga idole yi Maoul Hayaat wax na fi ne nañ kennal suñu borom subhaanahu wa taala mu ni ku foo dem ku ne naan saamaam ak saali ak saali nañ fexe ngalawaay ba gore gëm yàlla képp te wéetal ko te bañ a delluwaat ci yooyu ndax xam ni luñ am ci suñ digganteeg yàlla ci jëmm ji lañ ko jële ñu gëm ko tamit dëgg dafa am loo xamante ni day la parenté divise seul Dieu uni maanaam dama ni deret day taqatle ndax kenn ku nekk nii ay giir ak xeet yàlla moo bind nit ñi def leen ay giir ak xeet ngir ñu xamante alxuraan la waaye giir yee xeet yi moo amoon Makka ba tax ñuy def li ñu naan vendetta
vendetta mooy nga rayal giirug njuufeen kenn ñoom ñëpp ñu lëkkaloo ni dañuy fayu si wala saat nga jox leen diya fay leen alal ngir ñu kii ci loolu séddale koo googu ñu séddale ngir tax giir gu ne dem yatt yàllaam teg ca kaaba ga di ko jaamu booloo fu muy amee léegi nag yonent bi ñëw toj xërëm yi nekkoon ci jàkk yépp proclamer benn buur muy yàlla kon xam nga déjà am na lu leen doon tàqale bu ñëwee ku nekk sa roq ñépp baloo la di jaamu benn yàlla muy rabbul izzati wal jabaru mu jóge fa ni innamal mu'minina ixwa jullit yi ay mbokk lañ kon mbokkuk deret dandu mbokkuk ruux taxaw te moo ëpp njariñ fuuf moo ëpp kartan ndax ki nga jur muy sa doom mu wóor la ni sa deret la bu ñu defoon test ADN ñépp xam ni kii sa deret la bu murtadoon génn ci lislaam wala auzu billah du la doon te mën nañoo dem ba sa jullit bu la sori doon la nga xam ni kon mbokku ruux la yàlla gën a jiital ci mbokku deret donte nag mbokku deret lum sàmmlu la waaye duñ ko jiital bi ci topp mu waxaat ne inna akramakum indallahi atqaakum kon seen ngëneel yi du ci giir gi moo gën giir gee moo gën giir gee comme niñ ko amee ci yenn sociétés yi ay kastak yenn xeet yi waaye ki gën mooy ki gën a ragal yàlla xam nga kooku dafay indi jàmm ci pénc mooy pacifier ndax Afrique ñun ñëpp xam nañ ni guerre yi gën a sanglant ci Afrique ethnie moo ko lal moo tax fu ñu waxee ethnie africain yu bari dañuy tiit mooy giir xeet moo tax bu ñu yàlla dimbalee ba ñu yar ñu ci toqantal ñu ci lislaam ju set wicc nañ téye loolu te bañ a delluwaat ci yenn pas-pas bi ci topp mooy lim ñu yar ci makaarimul axlaax mu ni ku ñaawal jëme ci yow nga rafetal jëme ci moom loolu jàngale sëñ bi la booy na sunuy nopp ku la xañ nga jox ku la dog nga jokk loolu waaw kon ñu tënk loolu li ñu ciy dimbali mooy ñu xam ne suñu borom subhanahu wa taala lim la digal yow jullit bi mooy ku la jox yiw jox ko yiw ba tegal ko jox ko lam delloo ko lu ma sëkk ci lam la jox waaye boo ko mënee sax dollil ko ci ku la jox safaan boo ko mënee bu ko jox dara boo melee ni Mamadou Ngom ba mënoo ko bañ a jox boo ko jox na nga ko jox kem lam la jox nuyoo rek misaal la ci dañ la buñ la dikkee ci nuyoo na nga ko fay te sax fayin bu gën loolu muy alxuraan waaye nag bu dee dañ laa tooñ ci jam la wala dara deret nga bañ a fayu moo gën waaye boo demee bay fayoot na nga joxe kem lañ la def sëñ bi nag àggal na ci yar sax da ngay àgg ci sa moroomam jullit gën a la sa bopp te loolu mooy indi cohésion mooy indi ànd te nit ñag bu dee da ngeen di dëgmal am objectif bu kawe muy njubug suñu borom tasaaroo ci kaw suuf wax sëñ bi objectif am mooy fu lislaam yeggul mu yeggale ko fa fu mu yegg te sellu fa mu fexe ba mu àgg fa te sell loolu nag bu ñu ko soril mooy ne lislaam dina àgg benn réew mais nañ ko déggee rafetul mu jàngal ay nit yar leen ba bu ñu fa demee jaxasoog ñoom jubbanti leen joyanti leen ba ñooñu tegu ci sunu set wicc waayaat di nga gis benn koo xamante ni moom mën a yem nekk fii dib jullit xëy na ci xolam waaye pas-pas bi mu am ci xolam sellul mu fekk xol booba jubbanti ko raxas ko ba lislaam ju set wicc imaan ju set wicc nekk ci islaam ju set wicc nekk ci ihsaan ju set wicc nekk ci liggéey boobu nag ku muy sa mission nga ànd kook jëmm ju mat war ngaa tal laneen war ngaa góorgóor te war ngeen a boole seeni xel ak seeni kartan te dëgmal loolu ñu ngi jéglu bu baax sëñ Baye mu ngi wax ni waxtu wi mu ngi dem ndax xam naa ñoom sëñ Omar am na luñ yittewoo fi mu nekk nii
ñu ngi tuub bu baax lu ci jub ñu ngi koy sant suñu borom subhaanahu wa taala ndax xam-xam bi nekku fi yitte rek ak ndigal moo tax ñu doon jéem lu ci dëngit ñu xam ne rek jàmm bu xeebu bu ñàkk solo moo doon jéem di fàttali boppam te lu mu fi wax ci ayib bi boppam jum yëg la di ko génne bu ko génnee ku mbokkal tawat ñu ànd dem faju ci koo xamante ne muccoon nga ci tawat jooyaat yow nga sangewu ca te daw ma ba ma bañ la ko wàll loolu dong lañ ci jubi ñu ngi tuubaat asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu jërëjëf sëñ Mouhamed kon ñu ngi sant bu baax ci waxtaan bi ci taalibe rek ci la doon waxtaan li mu wax yépp génnul ak taalibe kon nag ñu ngi ci sant bu baax ci rawatina tomb yi nga xam ne moom la tëjee muy ak rafetal ak bennoo kon nag ci wàllu rafetal gi loolu lim ci wax ak lim ci seede loolu luñ mën a teg suñ loxo la luñ mën a làmb la ci ñoo xam ne ci njabootu sëñ bi lañ bokk ay taalibeem lañ waaye maanaam dund gi moom dañ ko dund gu wér koo xam ne ñëpp mën nañ koo seede ndax fële ne sa njaareem am na benn mbokkum taalibe boo xam ne dafa am ci lu mu doon yëngu bi muy yëngu ci loolu seq ko ay yeneen i mbokk jullitam ñu yëngu ci loolu ba yàgg ñenn ci mbokk yi daal yëg ne lii xëy na am na njarte ñu def seen plan ci suuf beddeeku daal di dem ut seen yëfi bopp bi ñu wutee seen yëfi bopp di jaar ci suuf di ut ay numéro téléphone di woo ñooñu nekkoon ca bërëb boobu ngir ñoom ñu ñëw ci ñoom waaye am na ci sax ñoo xam ne dem nañ ba ne kooku mbokkum taalibe boobu ne ko jógal ci sa bopp ndax gaa yi ñu ngi ci yow waaw yem waxul jógal ci sa bopp ci wàllu saay rek mu ne ko jógal ci sa bopp sax ci wàllu baatin ndax gaa yi lu ne ñoo ngi koy def ndax fi mu ne nii yow lañ teg bët waaye mbokkum taalib boobu moom li mu leen xamal ne moom lu dul yàlla rek neen la xam ne sëñ bee ko yar ne ca loola ñoom ñi def seen i pexe di woote di woo ngir ñu ñëw ci moom waaye moom mu nekk ca la mu war a nekk rek jàpp ca la mu war a nekk dem nañ ba nga xam ne moom ci jëmmi boppam ay nit dañuy ñëw ci moom ngir moom ne ci bërëbam te bërëb ba yàlla dogal na fees na waaye bu ñëwee ci moom da leen di tegtal bërëbu gaa yooyu doon ko xeex ci rafetal ak ci baax kon loolu sëñ bi def na ko ci ay taalibe kon loolu li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax ne bu la nit sànnee xeer jëlal tàndarma nga delloo ko loolu sëñ bi def na ko ci ay jëmm sànq rek am na ku ma nettali muy sëñ Assane Diop nekk Expresso mu ne bi ñuy séddale seen wàllu ndox yi dafa am koo xam ne moom mooy patron nee na ma dem nañ sax ba nga xam ne jot nañoo jàppante ci ay wax waaye nee na bi ñu jàppantee dafa mujjee ñëw dugg ci otoom su mu ay dàllam maanaam tuubal ko jéggalu ko nee na bi mu tuubee jéggalu bi ñuy séddale ndox yi nag ba dem ci benn kër kilifa fekk ñu fa kilifa googu ci lañu di wër ci dëkk bi rek di séddale ay ndox ci lañ ba ci la ñu accès fii nga gis tamit ñoo kooku nga xamante ne dina ba jàppanteeg moom te mu ñëw di ko jéggalu bi ñëwaatee fii tamit kàddu yu rafet yi nga xam ne yëkkati na ko di ko seedeel sëñ bi ci sëñ Assane nu mu amee ak taalibe ak nu mu nekkee ab julli ci seen biir jataay boobu kon loolu tamit loolu yëpp dañ koy santee sëñ bi kon sëñ Mouhamed ñu ngi lay sant bu baax ci jéggalu ba asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ilaha illa Allah